dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéene kay xëyndoo tàmbale ko l'observateur moom dikkaat ci hydrocarbures ak alerte rouge bi nga xamante ni ñoom pétrole yi daal dañ koy def naka lu nga xam le ci biir yéene kay bi ne les 375 milliards yi nga xamante ni si moo jëm naka ci bor bi nga xamante ni état bu Sénégal amel nañ ko boo moytu nag secteur boobee dina dund ay jafe-jafe ndax si jamono ji nag dañoo lottu tàmm daay naka te mënatuñ ko nee na naka yéene kay bi ne li ko waral yëpp mooy fonds de soutien jëm ci énergie naka moo waral lu ñu mel naka moo tax fi mu ne nii nag ñu am tiitaange ci ëllëg ne daal buñ ci gaaw jël ay seen matuwaay naka si secteur boobee naka ñeel wàllum hydrocarbures naka mun naa am jafe-jafe l'observateur loolee la xëy xëtee bés bi le jour xëtee leneen def ab reportage foofee ca Mbëbës foofee naka jamono ji naka jafe-jafe bu fa gën a fës moo di xale yi di tuut tànk yi nga xamante ñoo nekk ci décharge boobee moom ci jamono ji naka bëgg nañ leen faa jële waaye naka si anam yu métti boobu moytu naka noonu lañ fa nar a amele yéene kaay bi ne Ibrahima 7 ans la am na ne addunaam yëpp naka da koo résumé foofee maanaam léppam la foofu la ko def te juróom ñaar at képp la def naka ci décharge Mbëbës naka di am ay lu nga xamante ni si moom lay def ñu dubbee ko buujumaan ñenn ci ay gone nag yéene kaay bi nee na fintoon yi dañoo dem ba agressif waaye itam dina métti lool pour ñu jëlee leen foofee ndax yéenekaay bi ne lu tolloo ko ñaar téeméer ci ay gone yoo xamante war nañu leen retiré foofee ca décharge bu Mbëbës loolee nag état bu Sénégal lañ ci interpellé ngir rek bu ñu leen fa jëlee ñu am feneen foo xamante ni daan leen fa mën a dugal ndax si jamono ji nag la ñu dund foofu métti na lool te ay tuut tànk lañ bés bi le jour di kat ci ay nomination yoo xamante ni si amal nañ ko yu bees nag armée bi nag yëngatu na Mamadou Joseph Diop nag ci jamono ji moom lañ def PCA bu Air Sénégal ci jamono jooju Mamadou Diaye nag moo fa remplacé Bibi Touré foofee nga xamante ni moo di ca poste yéenekaay bi ne Serigne Abo Mbacké Thiam nag député Mimi Touré nag la muy def rek moo di wàllum populisme waaye nag la muy wax ak la muy def yëpp amul leen loo xamante ni teg na ko ci yoon ñu teg loolee te jëm nag ci source ay yéenekaay moom mi nga xamante ni si am na si lam wax rek ci biir yéenekaay bi nee na tuub maanaam ki nga xamante ni si moo nekkoon ci biir ñooñu Ahmed Aïdara di fësal la ñuy wax nag yéenekaay bi ne daal nañ koy démasqué de naan xam nee na moom daal dafa créé woon ab faux compte boo xamante ni si lépp lu nga xamante ni moom lañ koy waxtaanee ci biir ñooñu Ahmed Aïdara rek mu daal di koy génne loolee nag daal dinañ koy démasqué boo xam ko lañ ko laaj rek moo ni loolee mu doon def rek ana lan moo ko sabab waaye yéenekaay bi nee na nag kooku moom la ko taxoon a jóg moo di yàq rek li nga xamante ni moo di liggéeyu maire bu Guédiawaye alerte yéenekaay nee na Macky Sall naka ci àllarba gi daanaka naka jël na jaaseem naka corote waaye itam amalaat ay nomination yu bees ay affectation ak i promotion Macky Sall naka daal dinaa yëngal gi nga xamante ni si moo di armée bi ndax booba ak léegi nag am na si ñoo xamante ni defal na leen ay promotion double promotion jëm ci commandant zone militaire numéro 5 bu Ziguinchor jusque là colonel Souleymane Kandé moom dañ koo promu rek général brigade avant ñu koy teg rek ci bopp fi nga xamante ni moo di état major général de l'armée de terre loolee nag yéenekaay bi xëy na koo fësal naka ci jamono jooje yéenekaay bi xëy fësal leneen nee na Ahmed Aïdara ci jamono ji nga xamante ni moo ngi def guléet naka tombé ka rentrée scolaire bi naka jàll dinaa jënd ay fourniture yu bëri naka séddale ko ndongo yi tribune yéene kaay dikkaat ci loolee nga xamante ni moo di nomination yi nam ko gisee rek moo di Macky Sall moom dafa jël ñi nga xamante ni si ay lieutenant politique lañu mu daal dina sédd naka cër leen maanaam naka mbiicoog mbaaloo ki séddoo geeg nag loolu rek la Macky Sall def waaye naka la mu takk ay ndombo tàng ak i promotion laluwul dara lu muy ci wàllum politique yéene kaay bi dikkaat nag si doxantu bi nga xamante ni Macky Sall mu ngi ko doon amal yéene kaay bi samp ab laaj nee na Macky Sall mi bu fekkonte ni day doxantu ci hôpitalu Sénégal yi kon lan laay gis xam naa dina gis lu doy waar de indépendant bàyyi loolu yëpp nag ci wax ci leneen te moo di naka xiini miini ak liñ doon na jaaba jonge fan yëpp naan Ousmane Sonko dañ ko war a déglu naka ci lu ñeel naka mbirum Adji Sarr naka avocat yi naka dañ nañ ko weddi ba mu set wet te mooy avocat yi nga xamante ni ñoom ñoo koy layal naka ki nga xamante ni moo di leader Pastef kenn du ko auditionné niki alxames ji naka jàppaleen naka yéenekaay bi ne maître Khoureyssi Ba nag ay kàddoom ci biir yéenekaay bi la mu wax la rek moo di loolee nag ñoo amul ne naka mbirum affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ak Sweet Beauté amul den loo xamante ni bees na ci ne na client bi nag amul benn convocation bu nga xamante ni jotagum na ko lii quotidien gis na naka nomination yu bees mi moom daanaka buy xool nag wàllum sanction récompense ak consolation da cee bëgg a am ndax ñu si bëri nag Macky Sall dafa leen mere sanctionné leen ñoo xamante ni dañoo lajji daanu mu sanctionné leen ñi si des nag ñu am ndam ñu récompensé leen ñi si des moom ñu leen di defal yéenekaay bi ne daanaka booy xool nag nomination yu bees yëpp loolu dong moo ci lalu le réveil yéenekaay ne gouvernement bi la mu def nag ki nga xamante ni moo di Bibi Baldé daanaka booy xool dafa déplacé problème bi de ko waaye nag ki nga xamante ni Abdoulaye Baldé Macky Sall da koo dal dee sacrifié bu pare ndax jafe-jafe yi nga xamante ni moo doon am ca poste boobee nag lu ni mel nag bokk na ci Macky Sall daal di koy dàq nag yéenekaay bi samp ab laaj nee na Macky Sall mi lan laay yoot ndax boo gisee armée bi nag ak na nga xamante ni noonu la ñuy tabbee nag am na si loo xamante ni si yéenekaay bi xëy na ko see ñaaw njort te moo yéenekaay nag xëy di témoigné nag nee na fi mu toll nii nag li nga xamante ni si moo di moutarde moo ñàkk ci marché bi ndax jàkkoot boo xamante ni si moo di jëm moutarde bi yéenekaay bi nag teg ko bët moo jafe moutarde moo mënta ñàkk ñu bàyyi loolee nag dem xooli Sud Quotidien yéenekaay Sud Quotidien nag la mu xëy fësal la moo di jafe-jafe yi nga xamante ni si Dakar moo ngi koy dund nag gannaaw taw yi nag yéenekaay bi ne taw yi tax na nag bu yéen ci tali nag daanaka pax ndox yu taa ak bojo boo xamante ni kenn mu ne su ko wax nag ci capitalu Ndakaaru ñoo ko gisandoo de kon jaageen jëf ba ëllëg